jërë ngeen jëf mbokk yi si di internet yi ba Sénégal Actu dal leen ak jàmm li ci jot a fës nag dañ koy doog yëg Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne si nag ab li nga xam si nag moom moo di lii nii di kayit bi nga xam si doon na ko dem daal foofu rek li nga xam moom moo di ñu daat koy may ab liberté provisoire loolu rek ki nga xam si nag moom moo di justice bi rek daf ka mujj rek daat koy bañ a nangu mais xamoo di Bassirou Diomaye Faye te lu des rek ay quelques jours rek moo tax rek ñu amal li nga xam si nag moom moo di campagne bi ba tey rek moom mii di Bassirou Diomaye Faye moo ngi ci kaso bi rek génn gu fi kon nag ñu war a xaar nag ki nga xam moom moo di Bassirou Diomaye Faye pour rek mu mën a bokk ci li nga xam moo di élection yi mi daal ba tey rek génnagul ci fi nga xamante si nag moom moo di kaso bi ba tey moom mi nga xam si nag moom moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu koy xaare ne nag ginnaaw moom mi nga xam si ne moo di Bassirou Diomaye Faye nag bokk ci élection yi te ki nga xamante ne si ne nag moom moo di kii nii di Ousmane Sonko nag mu samp ko ndër ci élection présidentielle yi 2024 mais daal ba tey génnagul ci kaso bi.